Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magi ziar internet yi di ziar kep kuy sénégalais di ñaanal suñu kilifa diiné yi suñu borom bàyyi leen fi yagal leen fi saxal leen fi di ñaanal nit ñu baax ñi nekk ci réew mi tay defar ñi réer suñu borom jubbante leen te wal leen yoonu leer. tay nak ñu ñëw ci benn vidéo boo xam ni fan yépp mi ngi def tolé di lëmbe réew mi ginaaw bon demee màggali ci jàmm doon sàkku ngërëmal sunu borom cantale Cheikhul Khadim cantam bi nga xam ni moom la sas njabootu umma islamique bi ñenn ñi dem def ko ngir sàkku ci ngërëm ñenn ñi àdduna jay leen ba tax ñuy def naka sudul noonu ci bërëb bu tedd bu sell boobu di Touba. Sëriñ Touba dane cantale leen ma cant jàng alxuraan jàngi xasde yi tey bernde sellal bis bi te xam ni laata mu koy am daj na lu ne ngir sàkku ngërëm boobu. tey ma indi leen ñett soxna yoo xam ni dañ nekk ci réew mi te ku nekk ràññee leen ci facette bu ne waaye bii nag ñu dajeek ab soxna boo xam ni fii nag la defee li naan buzz te buzz ku ko dégg ne mooy bruit te bruit ku ko dégg li ci ëpp safaan lay doon. am ay kilifa diine yu bari yoo xam ne ñoo ngi ko naqarlu ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ànd ceeg borom këram ak ñenn ñi nga xam ni dañu am taxawaay bu ñaaw ci askan bi ak société bi ñu leen di woowee ay dóorkat ñoo xam ni ngor amuñ ci dara alal da leen jaral lu ne wax lu dul dëgg te lislaam li mu gën a sib mooy wax lu dul dëgg mooy nar fen xam ne da ko sib moo gën a bon njaaloo moo gën a bon rey nit. tey soxna si ñuy wax Ngoy Fall ak jamono fu mu toll ak nit ñi fu ñu toll ak naqar gi ak dund gu metti gi nit ñuy dund bu ko defoon feneen sax amul problème waaye màggalu Tuubaa bisu cant bisu ngërëm bisu jaamu yàlla géwël yéeg kóllëreem yéeg nitam yéeg ñiy bëgg taxawaaloo ñépp daje këram ñii di woy ñii di jay ñii di wax ju neex ñii di ngërëm ngir rekk lekk as dërëmam bi ko yàlla teralee. nit war nay xàmme di ràññee tey fàttaliku ndax boo jaaree cëpp am foo jaar suñu borom nattu la nga jaar ci naqar jaar ci mettit yaakaar naa ni booy julli baa ngay ñaan da ngay ñaan suñu borom teral la ndax bu ëllëgee nga mën a taxaw jaamu yàlla yi. waaw ginnaaw loolu nag ñu ñëw ci li nga xam ne mooy ndaw si Ngoy Fall takk or en trône maanaam yi buur yi takk def or seen turu député jël or def ci masque naan sama borom këram jëlal na ko 6 kilo or yàlla nag mooy may ku nekk am nga war nga am man njëgam bu la yàlla barkalee waaye nag place bi mu nekk di fa liggéey mi ngi tuumaal borom këram bu dee defante moo tax mu koy def jaru ko mun nga defante neneen loolu ay wane sa bopp di saam sa bopp ndax kat cet jigul ban sax waxuma la ak nit lu nit di jaay rek am na ku ko ëppale. am na ñoo xam ne dañu am ba doyal toog fu ñu toog te kenn xamul leen dara te kenn gisul leen puukare wunu seen alal joj yàlla teral leen ñoo ngi koy dimbalee ay jàmm te kenn xamul saa su ne nga gis borom alal boo xam ni day yeewu di joxe jël ci kër goo xam ni kam koy jox sax xamul ni ci moom lay jógee ndax de gis naa borom alal joo xam ni tabax na jàkk te kenn xamul moo ko tabax ajjuma muy tukki romb dëkk boobu mu tabax jàkk ji ñuy julli mu gaare otom wàcc ak ña mu àndaloon dugg ci jàkk bi di julli di dégg ñuy gërëm ak sant di tudd turam te xamuñu ni moom moo ko tabax loolu yàlla ngërëm man de loolu lay sàkku yàlla na ma ko yàlla defal def te yàlla tax puukare amul njëriñ lépp loo ci def da nga koy perte amul pay li sëñ Saliou nan ne leen seen biiru biir yi teel seen biiru bàmmeel li war seen digganteeg seen biiru biir ki leen bind sàkk leen xam na li ko ci war kon nañ liggéey ngi suñu ëllëg
maanaam ubbi suñuy compte banque ndax bu ëllëgee ñu mën a retirer baa ñu mën a ubbi suñuy chèque baa suñuy gab loolu moom solo waaye puukare àdduna bi takk or ba fees di ko wane moytu leen réseaux sociaux yi nu muy defaree noonu la yàqu fu ñu toll nag jamonoy xel lan toll jamonoy xel kase lan toll ku am sa xel ne mën koo jëriñoo ku amul sa xel nag mu sànk la rek donc xeex ak sunu nafsu ak sunu noon muy iblis bu dee defante moo tax muy def li mu def nii Ngoye Fall yaakaar naa ni jaru ko te àdduna jaru ko te bu xalaatee démbam daana toog bëgg dara du ko am lii war na koo jomm alal ji muy pasare nii di ko wili pande am na ñu ko soxla am na jaam ñoo xam ni war na leen mën a fekk fa nekk ñu nekk ci naqar mu dimbali leen waaye lii mooy ñàkk conseil lii mooy ñàkku la yedd lii mooy ñàkku la xelal ndax toll nañ jamono joo xam ni alal moom ko am rek bëri soppee loolu moom ku nekk war na ci bàyyi xel jamono ji ku am alal bëri soppe ku siiw bëri soppe te doo am ñu lay wax dëgg ñenn rek ñu ma wax dëgg mooy ñi la jege koo xam ni sopp na la te bëgg la te yéene lu dul jàmm kooku mooy jigéen di njëkk. ma bëggoon na ngeen abonné ci chaîne Kocc Barma Events joxe seen commentaire ak seen xalaat par rapport ak sujet bi nga xam ni moom lañ joxe tey ñu ñëw ci nga xam ni mooy soxna Aïda Diallo jox ko cër wi ndax ku ne xam na Béthio te li ma gën a naqari mooy fan yi moom oto mbalit ni mu ñëwee si dafa garaaw sax ba élection législative yi maanaam affaire yi mairie yi ñoo ngi koy waajal ba léegi oto bi dina ñëw 4 fois Sénégalais yi nag foo ñu yeewu nag dama bëgg seen bopp xam li ñu bëgg ak li ñu xam li ñu bëgg daal. soxna Aïda Diallo doon soxna ci ki nga xam ni mooy Cheikh Béthio su ma nee soxna Aïda Diallo ndax Cheikh bee tax Cheikh Béthio Thioune di murit yàgg topp sëñ Saliou ba mu doonee gune yàgg sëñ Saliou def ci moom lu waajuram bu góor mënul ci moom ndax sëñ Saliou ñëpp xam ne ni moo fi doon Cheikh Khadim boroom yërmande bi mu yàgg ak moom def ci yoonu murit loo xam ni néew ma kenn mës koo gis de waaye de yokk na karaw ci xar mi tàmmal ñu ay nag tàmmal ñu ay giléem tàmmal ñu ay xar tàmmal ñu ay bëy tàmmal ñu ay kanaar tàmmal ñu ay ginaar tàmmal ñu ay picc ki pitax nga xam ni képp ku dëkkoon ci watu jannatu doon village Cheikh Béthio ma yoroon seen màggal def lu rëy ci yoonu murit kooku mooy boroom kër doon Cheikh Saliou def liggéey lu rëy ci yoonu murit bi tarbiyu nangu gëm sëñ Saliou kase nag ndax li nekk ci moom yëpp moo ko def ab jigéen jóge fee ab soxna bëgg a donn bàyyi jàmbur mënul nekk ndax jàkkaar naa ni ñeent soxnaa fa nekkoon waaye kenn ki rek moo beru bëgg a doon seex mënul nekk c'est pas possible mënul nekk kenn du doon bàyyi jàmbur kenn du donn bàyyi jàmbur ndax ku nekk am nga ko bàyyi man de bu doon koo xam ni damay jege soxna Aïda Diallo di ko jox conseil baa di ko yedd tax xooluma ci moom amam mbaa mbooloo moom baa lu mu yor baa lu mu yorul wax rek te yàlla tax wax rek ngir sellal sama diine ak sama nekkin wax rek ngir rafetal yoonu murit te dëgëral yoonu Cheikh Khadim bi dama koy wone ko dama rangé ci ginnaaw sëñ Saliou Thioune ndax mooy xalifa baayam jëwriñ kenn terewu ko mun nga doon jëwriñ na nga taxaw woon baayam nga taxoo ko waaye bañ a xëccoog moom ay seex ba ma dalee ràññee ba léegi de mosuma fekkee fu jigéen di maye soxna baa muy takk jabar wala fu jigéen di jiite jàkk fii Sénégal déedéet mosuma ko gis jigéen da daa rangé wu dégg ndigal ci kanamu kilifaam muy borom këram nasaraan si nag seetaane yi jéem nañ fexe ba génnee jéem a tilimal lislaam jéem a tilimal deru lislaam ñu xam ni mënuñu ko dañu ko mës a mën ndax fu lislaam jógee ci sàq seeni baay ak seeni maam ak seen réew yooyu ak lépp lu mënta dundee nga xam ni lu am da koo neex kooku moo taxawal diine lislaam mi sunu borom créé jàkk joo xam ni kat ab jigéen a fay jiite te du muuru
créé ab jàq boo xam ni ca France ca Paris ab góor jigéen moo koy jiite muy franco-tunisienne waaye loolu fii ci Sénégal góob mën na fa am fii dëkku Cheikhul Khadim bi dëkku El Hadj Malick dëkku Limamou Laye dëkku Boukounta Ndiassane dëkku Seydina Omar Foutiyou Tall nit ñu baax ñun tëdd ci réew mii yaakaar naa yenn yi war fi mën a am déedéet sàmm jikko yaa ngi koy xeex nit ñu baax ñi mouvement yaa ngi fi ONG yaa ngi fi Jamra di xeex rek ngi defar jikko yi kon dama yaakaar ne jigéen bu demee ba nga xam ni nekk nag borom kër ba mu làqu ndono gi ñi ko moom mooy ñi nga xam ni ñooy njaboot gi. dal ci man. lépp lu mu bëggatul. dootuma ci dégg dootuma ci gis. kon dootum la dégg ci dara. dootu la mat. dégg rek man yow rek laa am loo bëgg laa bëgg loo bëggul bëgguma ko. kon bokk soxna Aida li ma lay jox ci xel ak xalaat boobu mooy lu yàlla mën a may loo mën a am ak loo mën a yor ak loo mën a liggéeyal Cheikh Béthio li waroon tey rafetal sa dundin ak sa nekkin moom mooy topp ci ginnaaw suñu Saliou Thioune dégg ndigal Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des mourides borom mbégte mi nga xam ni macha allah moom dañ koy ñaan rek mu gudd fan ndax ñun ndigal lañuy dox ñun murid yi ku nekkul ci ndigal soxlawul la ak loo mënti am ci àdduna barke borom Touba ba mu jógee nag mu ñëw nag ñi nga xam ne moom mooy Momy Kébé Momy Kébé mu Alaaji Njóoy Kébé nga xam ni def na lu nekk ci réew mi baax bu ne def na ko fi jamonoy si ab loxaat jamonoy kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon ay xalif mu def fi lu rëy ci réew mi def lu rëy ci yoonu murit Alaaji Njóoy Kébé moo jur Momy Kébé mi nga xam ni moom la jànkat yi di joobe saa su ne moom la jànkat yi xasida yi ak waxtaan ko Sëñ Tuubaa yi di joobe saa su ne ñu yàgg ko dégg nag ci màggal Tuubaa ci ay bernde ak def lu baax waaye kenn mësu ko gis mu takki or ci kaw bu ci suuf ndax yaakaar naa ne da ko war a jommale boppam ndax moom dafa judd ci alal màgg ci alal judd ci teraanga waaye kenn mësu ko dégg muy def lu doyadi mësuma ko dégg de man de ñi ma xam ñëpp saa bu ñëwee jóge ci Momy Kébé lu baax la ñuy wax ci moom ak bëgg lu baax ak yàgg a bernde doomi aadama yi màggal gi rek moo ci weesu la musal ñëpp gis nañ ko yëre bu fam la solo bernde yi dara manqué wul teraanga ji dara manqué wul waaye kenn déggul fu ñu ko joobee baa ñu wax safaan ci moom ndax xam na mooy kan xam na fu mu juddoo xam na fu mu màggee xam na li mu donn te du ko yàq moo tax donn c'est très important donn dafa am solo source dafa am solo moo tax nit ku nekk boo nekkee ci kaw suuf war nga bàyyi xel lu bari ndax ëllëg am na ngi sa jëmm ji ëllëg am na ngi sa njaboot ëllëg am na ngi say sët lu jar di bàyyi xel la ak lu jar di sóor ndax nettali du fi mës a jógee ndax histoire 1400 histoire 1700 histoire 1600 ba léegi boo duggee ci net bi ko gis kon lu waay def rek war na ko sóor bàyyi ko xel ñetti jigéen ñi nag di ay soxna ñoo laa ñëwoon tey def ci ñoom vidéo bëggoon nag ngeen abonné ci chaîne Kocc Barma Events joxe seen commentaire ak seen xalaat ak seen gis-gis ci ñetti jigéen ñii soxna